dootuma gis dara dara lu dul yàlla ci sama kanam. dootuma gis dara lu dul yàlla ci sama kanam. te ni may fukk lu ci li may déy ak moom ndax dëgg la ci man wala. te ni may fukk ci li may déy ak moom ba xam dëgg la wala déet. maa ngi jàpp ne malakul ma tey ci sama gannaaw xaw ma kañ la ak. maa ngi jàpp ne malakul ma tey sama gannaaw bi ma toog xaw ma kañ la ak. safara ñi àjjana ngi nii sama kanam xaw ma ci la jëmam déet. safara sama càmmoñ xaw ma ci la jëmam déet. sirata ngi nii sama kanam ci sama suuf. ci sama suuf. jiir ñëpp ci at yi lay loolu jafe na. loolu jafe na. maqaamum jaamur la. waaye gone. waaye nay gone. su xiifee. te àggagul ci lekk bifteek. ruyal ko. da ngeen amuloo jotu nampal ko. waaye bul fab yàpp bu fekk. waxatuma la bu ànd ak yàq. jox ko. lu ko dal. yàq ko. moo di yi nga xam ne du suñu maqaam suñu yoon nekku ci waaye li ñu tollal nañ ko jéem a sellal. li ñu suñu maqaam suñu yoon ñëw. waaye ñu tollal nañ ko jéem a sellal. yonent bi dajale na njabootam. nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale na njabootam. sallallahu alayhi wa sallam ne leen sama alal la ñu lu leen ko nekkal la. waaye mënul ma leen dara ci yàlla. Cheikhuna Tidiane nee na. Cheikhuna Tidiane nee na. radiyallahu taala anhu. benn jaam képp la. aw ma xaw ma manuma. képp ku may bëgg. bëgg ma ngir yàlla. ñu àndandoo. bokk liggéey. loolu. yéen bokki taalibe yi. nañu yeesal ak pas-pas yi. suñu delloo kenn ku nekk. doonte le Abdoul Aziz dafay wax nii. pour ñu naan ceey waa ji le buur du ren bi li ci Abdou wax. kenn mësu ko dégg. ji waay daal moo xam lu muy wax. fekk man wax naa ko te du ko jël. nga dégg ko yooyu ba noppi dem bañ ko jël. li ñu leen war a digal pour ngeen di ci mucc ëllëg ñu war leen ko. kon li ñu leen war a digal di leen mucc ci ëllëg ñu ngi ko wax li toll. te yoon waa ngi nii. yal nañ ci yàlla jaarale. ñu ngi leen di sant. ngeen baal ñu xaq guddee naa dikk. boobu te yàlla ma dafa neexul. biig bi ma ñëwee. dama yónnee ci Serigne Diop. pour mutti jil ma ziyaara. ak ñi ma àndal. ma jóge fii war a jaar ci Seydi Aboubacar. fekk mu tëj guddi. léegi nag ma jaar. moo jaar fu ñu jógee. moo ne ko tax a yàgg. dañ fa doon def. ci burdu ba. ma far toog. waaye fekk na yónni na ci Serigne Ndiogou ne ko. sama yaram neexul maa ngi jullee ci kër gi. waaye fekk na yónni ci Serigne Ndiogou la. ñu ko sama yaram neexul maa ngi jullee ci kër gi. waaye man su ma fi ñëwul. te li fi war a dox ñu doxal ko. mi ngi mel ni Seydi Hadj Malick mu toog rek. su ma ñëwee te doxal lu ma li mu fi war a doxal. du jëriñ dara. kenn ku nekk ci ñu mën na remplacer morom. waaye bala maa dem jàkka jaab du dem. bala maa dem ci burdu ba du dem. soo sàgganee ab di gën a dem te doo jëriñoo. ndax xamuloo ki nga bañ a bokkal burdu. moo Abdoul Aziz kan ci yaram mu morom mu ëllëg. ca kanam yàlla. loolu kenn xamu ci dara. ni ma ko umpale noonu ngeen ko umpale. kon nag wut leen yàlla fépp. bu ñàkk ngeen daje. gannaaw bu loolu daje nañ fi. yàlla. yow mi nga xam ni. yaa moom daaw. moom moom li ci diggante. daaw ren. moom ren.
moom li ci kanam te xamuñu ci dara. moom li ci kanam te xamuñu ci dara. ndegam li ñu weesu woon la ñu xamatul dara. ndegam li ñu weesu woon la ñu xamatul dara. te tegoon ci suñu bët. xamoon ko. rawatina li ñu gisagul. déggaguñu ko. yàlla feeñalu. te film yi pare na ba noppi. te il faut mu feeñ. bés bi rek lay ne. yal na yàlla xamal boppam. moom mi nga xam ne mooy xamal nit lu mu xamul. yal na yàlla xamal boppam. te jubal ñu. te gindi ñu. te dëggal suñu àndandoo ak Seydil Hadji Malick. ci dégg waxam ak roy ko. yal na yàlla dëggal suñu àndandoo ak Cheikhuna Tidiane. ak Rasulullah. ci dégg seeni wax. dégg seeni ndigal. di ko topp. bàyyi tere yi. te ñoom diglewuñu. yàlla digle. jaarale ko ci ñoom. terewuñu. yàlla tere. jaarale ko ci ñoom. moo tax yàlla de. wa maa ataakumu rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu. yàlla ne lépp leen ci bu dikkee na ngeen ko jàpp te def. lu mu leen tere bàyyi leen commencé. Cheikh ne lu ma leen wax radiyallahu taala. Cheikh Tidiane ne lu ma leen wax radiyallahu taala. lépp lu ma leen dikk. andi leen ko teg ko ci balaasu sharia. su dëppoog sharia. fab leen jëfe. su dëppoowul. sànni leen ca àll ba. te xam ne sama bakkan rek. Cheikh ko wax de. Cheikh Tidiane ko wax. kon nag. nañu góorgóorlu ci waxtu juróom. góorgóorlu ci cangaay farata yi. nañ ko laaj. ñëpp xamuñu. nañu góorgóorlu ci njàpp. nañu góorgóorlu ci tiim. nañu góorgóorlu ci julli. nañu góorgóorlu ci pase yi. ak takk yi. ak fayli yi. nees koy def. te bañ a topp suñu bakkan. bàyyi dem jëliyaat. jëli koo xam ne kii gannaaw bi loo ca amat bi rek. su sariya amoon. soo génnee adduna du la doon. te bari na loolu léegi. te moo di wolof yi dañu joxul kenn seen bopp. même Seydil Hadji Malick mi joxuñu ko seen bopp. suñu ko joxoon ñun suñu bopp. li mu bëgg. te di ko santaane. ñu def ko. waaye lu mu ci waxte neexul ñu lànk. waaye du mën a nekk. waaye loolu du mën a nekk. ku joxul yàlla sa bopp. joxuloo ko Rasulullah. ñu ngi koy joxe Cheikh Tidiane. ñu ngi koy joxe Seydil Hadji Malick. sa bopp nga jox sa bopp. soo fi noppee gis lu la neex. daal di ne sama yoon. ñëpp loolu la ñu dox. ñun ñëpp loolu la ñu dox. kurusiyee bari. waaye taalibe bari. téeméer boo gis. soo ko seetee. kenn rek ca wóor. ci lu bari. surtout tariqa Cheikh na. Cheikh Tidiane. nit ñi foye nañ ko foye boo xam ne. bii. doyadal ko boo xam ne. joxatuñu kenn seen bopp. seen bakkan la ñu jox seen bopp. ak li neex seen bakkan. ak li neex li leen neex. ak li leen neex. jeex na. su loolu amatul. faalewuñu kenn.